أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن مولانا العبد الخديم عليه أكبر رضوان الله تعالى الباقي القديم بوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw suñ dars bi ñu wéy génn ci al fiqh al islami di xam-xam bi jàngale taxawaay sharia yi ak seeni atte ñu koy faral di ànd ak yéen talaata ju nekk ci turu muntadal fikril islami ba tey ñu toll ci baabu tahaara di wàllu laab gannaaw buñ leeralee lan mooy laab ak xeeti laab yi am diggante tahaar xadas ak xabas mooy laab gi nga xam ne am toj lay doon ak bi nga xam ne xëy na dum toj waaye lu la taq ci saw yaram la wala sa yére wala barab bi ngay jullee bu dem tojit ndax toj mu mag la xadasul asgar awil akbar bu mag la wala bu ndaw gannaaw loolu bu wéyee kon dina yàlla ñu taxaw ci nag xeeti mbir yooyu kum gaar ana naka nga ciy laabloo ñu jàpp rek ne laab moom ñaari mbir rek ci lañ ko mën a amee muy ndox ak suuf bu njëkk bi di ndox mooy cosaan ci wàllu laablu maanaam ndox mooy laabal doomu aadama lu ca indi suuf kon mooy lan mooy suuf day jumtuwaay bopp saa bu ndox manqué wala ngant am ci laal ndox ga rek moom suuf day jege si wuutu fa ndox bu nee suuf nag ñu bàyyi xel ne dañoo tudd suuf rek waaye ak i mbokkam muy lépp loo xamante ne yéeg na ko moom suuf ci loo xamante ni dafa nekk des ca melokaan wa ko boroomam sàkki woon lu ci mel ni xeer yi nga xam ne loxo dugg bu ca ak xeeti xeeri dënn yi ak yu mel noonu rek kon lañ jut laabloo rek ci anam yooyu mooy loo xamante ni nit a ko defar ci xeeti xeer yi ñuy gis mu mel ni ciment da caa dugg ak lu mel ni aw pirik ak yu mel noonu waaye bu fekkee daal lu yëkki kaw suuf la te des ca melokaan wax ko boromam binde woon keroogee ma ne na ca laablu mook suuf ngir wuutu ca ndox laablu googu nag ndéem ndox mooy cosaan li kon dañ cey jëkke ana naka les di laabloo ci ndox bala ñuy wax lu jëm ci laablu ci ndox dina jaadu ñu taxaw ci man ndox moo mën a laabale ñu ne xeeti ndox yi day ñetti ndox rek la muy ndox li ñuy wax almaul mutlaq di almaul tahuur mooy ndox mu laab ba noppi mën a laabal ñu ne ana lan mooy ndox mu laab mën a laabal di maul tahuur wala almaul mutlaq ñu ne mooy ndox mi nga xam ne xet gi soppikuwul
melokaan wi soppikuwul cafka gi soppikuwul. boo xoolee am ndox melokaan wu soppikuwul nga ñam ko cafka ga soppikuwul nga fóon ko xet ga soppikuwul rek, bu keroogee ndox moomu laab na, mën naa laabalaate, ndax dafa des rek ca melokaanu ndox wum amee. loolu kon mooy xaaj bu njëkk bi. ndox ma laab na, mënees na koo jëfandikoo ci aada ni ki togg ak yu ni mel, waaye mën naa laabale, mënees na koo jëfandikoo ci jàpp ak sangu farata ak yu mel noonu ak dindi sobe. ñaareelu ndox mi mooy ban? mooy ndox bi nga xam ne moom lañuy wax almaa u taahir, di ndox mi nga xam ne laab na ci jëmmam waaye mënta laabal keneen. ñu ne ana ban ndox mooy boobu? ñu ne ndox moomu mooy ndox mi nga xam ne ñetti melokaan yooyu ñu jiital léegi benn soppiku na ca, moo xam melokaan wi la wala cafkali wala xet gi, ànd ak la ko soppi di lu laab. lu ci mel ni mooñ dugg ca, wala lu ci mel ni naana dugg ca, wala lu mel ni parfum wala suukar, wala lenn loo xamante ne rek bu ca duggee dina soppi benn ci ñetti melokaan yooyu, waaye ànd ak moom moomu ca loolu ca dugg doon lu laab. bu keroogee ndox ma maa u taahir lay tudd, mooy laab na ci jëmmam ndax li ko soppi lu laab la, waaye xayru mutahhir du mën a laabale, mooy deesu ci mën a jàpp, deesu ci mën a sangul janaba. ndox moomale kon des na ko mën a jëfandikoo ci aada yi rek, lu ci mel ne ndox mi suukar duggul, mënees na caa segg kafe, mënees na caa warga. ndox mi ak mooñ dugg, sunguf luy néew ka bari ba mel wa soppi ko, mënees na caa ñuluk am ñeex. ndox mi naanaa dugg ba soppi cafkale wala xet ga, bu keroogee mënees na caa warga ak yu mel noonu. ndox mi parfum duggit mënees na caa fóot yére yoo xamante ni fóotum setal rek la, maanaam ak lu mel ni sangaayul aada ak raxas ak yu mel noonu, fóoti yére rek yu mel noonu. kon ñaareelu ndox bi mooy ndox moom nga xam ne li ko soppi lu laab la, bu keroogee moom laab na ci jëmmam waaye dootul mën a laabale. looloo waral des na ko jëfandikoo ci aada, waaye kenn du ko jëfandikoo ci jaamu yàlla. naka noonu it mënee su ko jëfandikoo ci jaamu yàlla, day làmbaale te su ko jëfandikoo ci dindi sobe. niki bari na ñuy dugal ndox moom dañ koy sangu ci saabu ba dugg ca mu soppiku melo wax xaw a weex, boo noppee defukaay yi nekk ci wanag yi ñu def ko ca, bu keroogee ndox moomale mënee su caa tàncu, ndax ndox ma laab na waaye mënta laabale. bu keroogee kon fokk rek ndox ma mën a jàpp ak ma mën a sangu, ndox moom rek moo mën a dindi sobe. ñetteelu ndox bi nag mooy li ñuy wax almaa un najis, mooy ndox mu am sobe. ñu ne anam mooy ban ndox? ñu ne mooy ndox mi nga xam ne sobe da caa dugg. ndox mi nga xam ne sobe da cee dugg nag, ndox moomu laabut, mënta laabale. dee su ko jëfandikoo ci aada, dee su ko jëfandikoo ci ibaada, kenn du maam dee su ko jëfandikoo ci jaamu yàlla ni ki jàpp ak julli, waaye mënees su ko jëfandikoo ci aada yi ñuy jëfandikoo ci lekk ak naan ak togg ak fóot ak yu mel noonu. kon ndox moomu ana lu man tuur rek. ndox moomu nag di almaa un najis, bu fekkee dafa tàbbi ci ndox te néew lool ba mënta soppi dara ca ndox ma, du tee mënees na caa jëfandiku ci jàpp, waaye nag
des koy moytandiku maanaam des koy sib bu fekkee ne beneen am na fa. waaye nag bu ndox ma la ci tàbbi ci sobe xawee takku niki mu soppi benn ca melokaan ya wala soppi wu ko waaye takku na, bu keroogee ndox mooma kenn dootu ko mën a jëfandikoo ci jaamu yàlla. naka noonu bu dee ndox mu néew la sobe su néew tàbbi ca, kon lan maye daal te bu keroogee fokk ñu xool ba xam am na leneen lu fa nekk lu laab wala déet, mooy ndox mu bari lu néewi sobe tàbbi ca. te bu keroogee bés gisee ndox mu bari te dara tàbbiwu ca ci sobe, mooma la ni jëfandikoo bàyyi mile. kon ñetti xeeti ndox yi mooy ndox yi nga xam ne moom lees mën a laabloo. kon bu ndox yooyu wéyee laablu niñ ko waxe woon bés ko mënta def ci ndox des na ko defee ci suuf wala lu mel ni moom, suuf ak i bokkam ñu koy wax tiim. kon laabu ndox liñ ci laabloo ñetti mbir rek la, muy dindi toj sobe gu ndaw mooy astahaaratul xadas, bu keroogee la koy dindi mooy jàpp, wala dindi sobe su mag mooy xadasul asgar kële, bu dee sobe su mag mooy xadasul akbar, bu keroogee la koy dindi mooy sangu. ñaar yooyu nag bu ci benn bu ci nekk ñàkkee li ñu wuutu mooy suuf, bu keroogee suuf mooy dindi sobe su ndaw, naka noonu mooy dindi sobe su mag ci genn anam gi nga koy defe muy tiim. waaye nag tiim moom luy wuutu ndox la rek saa bu gàllankoor amee, saa bu gàllankoor ga teggi ko day teggi ko ànd ak moom. ba tax na kon ba ni njëkk a jotliku mooy di njàpp ñu koy wax al wuduu, mooy laablu gi nga xam ne day laabal nit di ko dagan lool, maanaam may pose mu mën a dugg ci jaamu yàlla gog sartales na ca laab ga. moom mu nag dina dox diggante nit ki ak toj mu ndaw mi mu amee woon, laabal ko ca ba mën a wéy ci jaamu yàlla nam ko diglee. nañu koy defe nag moo di danga ginnaaw bi nga amee ndox mu laab nga toog jublu penku. sopp nañu booy wax nga tàmbali nga wax bismillah, ndax ngëneel la ci. nga raxas sa yaari loxo ba ci tikku jara yi ñetti yoon. tikku jara mooy fii ci kaw tànk li nga xam ne bu nit solaana jara ca mag ña ba léegi bu doy wàcc ba foofa da koy téye ba jara bi dootut summeeku, foofu dañuy wax tikku jara. kon day raxas loxo ba ci tikku jara yi ñetti yoon, mu gëllax ndiku ñetti yoon, mooy dugal ndox ci gémmiñ gi, gëllax ndiku ñetti yoon, sarax ndiku ñetti yoon te mooy dugal ndox ci bakkan, fiiru ñetti yoon mooy génn ndox ci bakkan. ginnaaw loolu nga sëlmu ñetti yoon,
boo sëlmoo ñetti yoon jóge fa rotaat ca loxo ya daldi raxas say loxo ba ci conco yi ñetti yoon. boo raxasee loxo yi ba ci conco yi ñetti yoon jóge ca masa sa bopp dem ak dikk benn yoon. boo ca jógee masa say nopp benn yoon. boo masaawee say nopp ba noppi nag nga raxas say tànk ba ci kostan yi maanaam ba ci dojor yi. kon loolu yi ci toftale gi ñu ko toftale ci la ñuy amale am jàpp. kon bi ci jiitu rekk di am jàpp di li nga xam ne mooy dox diggante nit ki ak sobe toj mu ndaw mi mu àndaloon di ko sàkk dagan lul soobu ci jaamu yàlla gi nga xam ne moom lañ ca sartal noonu lañ koy amee noonu lañ koy defee. moom jàpp nag am na ay farata niki mu amee ay sunna naka noonu it am na ay ngëneel. bu dee lim faratay jàpp ci jiitu mooy yéene nga xam ne des koy sàttal ci mboolem jaamu yàlla yi. innamal a'maalu binniyaati. yéene balaa ngay tàmbali nga koy fas waaye fiñ koy feddlee ci biir njàpp nag mooy ba ngay raxas sa xar kanam kon loolu dellu ci waxi suñ borom ji yaa ayyuha alladina amanu idaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydikum ila almarafiq wamsahu bi ruusikum wa arjulikum ila alka'bayn kon ba ci jiitu mooy yéene. ginnaaw yéene raxas sa xar kanam di ñaar nga raxas say loxo ba ci conco yi muy ñett. raxas conco yi loxo yi ba ci conco yi boo ci jógee nga teg ci masa bopp dem gi mooy farata waaye dikk gi du farata dinañ ko limaale bu yeggee ci sunna ya. boo masa bopp bi dem gi di farata nga jóge fa dem raxas tànk yi ba ci kostan yi muy juróomi farata yooyu bu wéyee nga toftal ci yeneen ñaari farata muy li ñuy wax al dalku muy firi rombaleeg loxo biir tenk doomu aadama rombale gi mu koy rombale ci kaw cër yi di ko def ci anam ko xereñe defin wax mooy di ragg. loolu moom lañuy wax dalk. ba ca topp mooy alfawru nag dañ ko waxee dañ koy firee gaaw waaye jubluwuñ ci gaawa njàpp mi waaye liñ ci jublu mooy toftale njàpp mi ba du am ak yérale seen diggante ci raxas cër yeeg yu ni mel maanaam cër boo ci raxas te xereñe raxas ga boo ci jógee jàll ca ba ca des bañ a raxasub cër bàyyi ba mu fenn nga doogat jublu ca beneen déedéet. kon loolu yi toll ci juróom-ñaar ñooy faratay njàpp nga xam ne mënee su ko ñàkk xam ci képp kuy jaamu yàlla. kon daal
yéene raxas xar kanam, raxas loxo ba ci conce masa bopp dem gi, raxas tànk, gaaw ak ragg. yéene jooj ñu wax nag wuute am na ci, des koy wax ci làmmeñ wala des koy fas ci xol, waaye li gën a wér ci Maalik mooy dañ koy fas ci ab xol. fas ko ci sab xol balaa ngay dugg ci njàpp mi, ba nga jógee rek jëm ci rek pas-pas ba nga def ko ci sa xol, yéene ne damay jàpp. boo demee ba ci biir njàpp mi nag bay raxas xar kanam nga xam ne farata yaa ngi dugg si, foofu ngay feddali nag yéene faratay dugg ci faratay njàpp. kon xam naa minute yi àppaloon day mel ni mat na bay bëgg a teg, kon ñu yem ci faratay njàpp yi, bii di ñëw ñu wéyale ci sunna yi, doog caa romb jàll ci njàpp sangu ak tiim, buñ ci jógee dugg ci lan moo koy toj ak yu mel noonu, jëmale ca kanam rek incha allah. di jégglu baax guddee gi, di ñaan suñu borom boole ñu defal tawfiq, nangul ñu bi jaay sayyidil wujud wa alami shuhud. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.